baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal ku bëgg abonné nii lañuy abonné ci chaîne YouTube bi. jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net wala yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci chaîne YouTube bi ñu leen di nuyu. ki ngeen di gis ci photo bi nii nag moom mooy Jean-Paul Dias di bàyyi Barthélémy Dias moom dafa yëkkati ay kàddu ci lu jëm ci mbiri Guy Marius Sagna nee na nag église bi dafa war a dugal loxoom ci mbiri Guy Marius Sagna ngir nag ñu daal di koy bàyyi nee na église bi waruñu see noppi ndax ci Sénégal communauté religieuse yépp ku ñu cité kenn ku bokk ci ñoom dañuy jóg def intervention ñaan ñu daal di koy libérer. kon nag église bi bu ñu tee kenn ci ay ñoñam waruñu see noppi war nañu see dugal seen loxo kàddu yooyu nag toftalu ci kàddu yi nga xamante ni Barthélémy Dias yëkkati woon na ko wax ne Guy Marius Sagna bu desee ci kasu bi ba léegi li mu nekk catholique moom moo tax loolu nag daal nay tax ñu ubbi ci ab débat ñu bari ci askan bi yëkkati nañu ci ay kàddu kenn ku nekk ak nangu ko gisee ñu ànd ci ak ñoom. man de dégguma woon sax Barthélémy li mu wax xaw ma rajo la ko xaw ma télé mais d'après li mu expliqué. loolu yëpp appel au secours la. man dama gëm ni Sénégal aussi bien église bi daf ci war a wax mais kilifa diine yëpp dañ ci war a wax sénégalais ci boppam moo war a bañ injustice aajowul kii jullit la wala catholique la wala murit la wala tijaan la foo ko gisee dañ ci war a duut baaraam loolu mooy yoon gis nga suñu état yi soo gisee tubaab bi ñu xot leen c'est parce que quelque part dañoo xam ne fii ñi nga xam ne ñoo fii leader d'opinion li ñu leen war a wax duñu leen ko wax wala bu ñu leen ko dee wax dañ koy wax ak ñoom ci biir néeg ñii xamuñu buur saay na buur dee na lañ comprendre waaw loolu la affaire bi man dama gëm ni communauté yi dañu war am cellule de communication boo xam ne lu xew ci réew mi dañ ci war addu dañu war di addu yépp di leen dégg bañ di xaar ay cérémonie officielle di addu di wax ci loo xamante ni mi ngi am ci réew mi te du yoon ñu di ko wax waaw man loolu laa gëm waaw Guy Marius Sagna fa mu dugg fa ndax catholique yi la doon xeexal daf doon xeex pour Sénégal yépp pour réew mi yépp la doon xeexal waaw bu ko Sénégal yi xamee noonu falilaay alhamdu buñ ko comprendre wul noonu ñu seetaan ko mais ku ci ne dañ leader d'opinion yi dañu war di wax su wax jotee waaw injustice defe naa ni mooy li yées ci àddina mooy li gën a bon ci àddina mooy teg doomu aadama lu dul yoon nee nañ bàyyi un coupable en liberté moo gën jàpp un innocent. Guy Marius Sagna il était pas armé yorul arme yorul ngànnaay yorul dara jàpp ci grille pale ñu naan pale lii pale la il aurait suffi que ñu bàyyi ko bëriwuñu woon ñu wax li ñuy wax dem seen yoon man leen naa xañ na pale bi ni mu situé woo nekk ci route boo xam ne day dem principal dem Dantec jàkkaarloo boulevard de la République xañ na foofu manifestation mënu fa am. kàddu réew mi li ñuy waxtaane mooy kàddu yi nga xamante ni Barthélémy Dias yëkkati woon na ko jëmale ko ci mbiri Guy Marius Sagna loole nag ginnaaw Barthélémy Dias baayam di Jean-Paul Dias moom tim dafa wax ne église bi waruñoo noppi ci mbir mi war nañu see dugal seen loxo Guy Marius Sagna génn ci kaso bi ndax Jean-Paul Dias nee na li nga xam ne ñëpp gis nañ ko ci réew mi mooy am na ay communauté religieuse yoo xam ne bu ñu téye kenn ci seeni ñooñ dañuy jokk intervenir am na ko nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdou Khadre. muy affaire Guy Marius Sagna yaakaar naa Barthélémy li mu wax dara nekk ci parce que am na fi benn jigéen bu nekkoon saaga fi ay nit saaga fi xeetu lëmm ñu daal di koy jox passeport mu génn parce que dafa am fu mu bokk loolu moo tax ñu defal ko loolu te Olof Njaay nee na giliñ fu mu yaakaaree wala bu yu ko fa la koy féetalee kon Guy Marius Sagna bu Barthélémy bokk ak moom diine jinkam am na droit ni ñamu bokk buñ ci jógoon taxaw wala bu dul woon loola parce que guerre la rek noo ko xalaatee sama góor ga daana wax naan xuloo boo ci tàmmoo wax ju rafet doo gañee waaw xuloo moom waxante lu ñaaw la rek bu jeexee jeex na comme que Barthélémy nag dafa nekk ci terrain wu sauver benn nit na mu ko xalaatee ak na mu war a mën a demee rek parce que seen ndaw soosu bi ñuy ñëw di jàppale Macky Sall ak xeet bi mu bokk ni mu ko xalaatee woon rek noonu la ko defee ñoom it ñu daal di koy neexalee génnee ko réew mi jox ko passeport diplomate génnee ko réew mi kooku nag na mu ko jigee woon noonu la war a mën a jigee Barthélémy parce que Guy Marius Sagna
xëy na Barthélémy daf ko bëggoon a limité si ñoom rek mais xeexalul ñoom rek ñun ñëpp la doon xeexal intérêt bi mu doon xeex du ñoom rek a koy jariñoo parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi te dafa mas a rafet te day rafet ba laa yoom mi diin te ñun rek ñun ñëpp la doon xeexal tey ñun combat bi waruñu ko woon a seetaan ñun ñëpp ñun nag luy dig njaag ñooy njaag parce que ñun ñoo seetaan waaw mais Aliou waruñu jóg waaw mais bàyyi Barthélémy Dias Jean Paul Dias moom nee na yeneen communauté religieuse yi gis nañ ne bu ñu téyee kenn si seen i ñooñ ñoom dañuy jóg de def intervention ñaan njekk kon nee na église bi tamit bu ñu téyee ku bokk si moom warul noppi war na cee dugal loxoom ngir ñu daal di koy bàyyi. pourtant Cheikh Abdou Khadre loolu moo wax na dëgg sëñ Sidi Mokhtar ñaanal fi njekk Karim Wade dëgg la wala du dëgg dox na si ay jéego yu bëri donte la ko kii moom faalewul yooyu mais dox na ko Junior kii Macky Sall dem na fa Abdoulaye Wade dem na Tivaouane mu ne ko fii nga toog Macky toog na fi wax naa ko ñetti yoon bàyyil doomu jàmbur dëgg la wala du dëgg loolu moo wax dëgg la de maanaam daf bu mu naqaree dégg xam nga dëgg na neex a dégg xam nga ñun ñëpp buñ bëggee ànd bu rafet xam nga muy lan Cheikh Abdou Khadre waaw dëgg bu jubee rek nañ ko nangu mais buñ maslaha si lu dul dëgg xëy na ki ñu nekkal moom faalewul yooyu li bëggaan wax rek buñ bëggoon Guy Marius Sagna dégg génn nañ waxtaan ak Macron moom buñ ko ñaanoon buñ nee ne garaawul léegi mën naa kaa baal Macky dina ko génne parce que moomuñu suñu bopp buñ moomoon suñu bopp am na loo xamante ni vraiment xoolal jaru ko mais Cheikh Abdou Khadre buñ sonal suñu bopp billaay moomaguñ suñu bopp moomoon nañ suñu bopp nag 2000 moom jot nañ suñu bopp ba dagg buumu njaam gi mais boo ko daggee dinañ ko fas sawaat Macky daf ko jël fas sawaat ko jébbalaat ko tubaab yi parce que amul courage dem comme ni Ablaye Wade demee woon mais bu ko amoon sincèrement fii ñu taxaw nii duñu fi taxaw xool ñaata nit ñoo doon ku tiitoon ak ku nar a teg fitna Sénégal ngay ñëw ñu sauvé la tey américain bu ñëw Sénégal ñun la génnal parce que ñun dafa am kuñ moom mënatuñoo dem ak suñu bopp nañu waxante lu fi nekk sa Abdou Khadre billaay réew mi dafa amoon jàmm yal na yàlla delloo si jàmm ji parce que jàmm ji nag xam nga lu koy delloo si jëlee fi ñii fi nekk kese moo mën a delloo si jàmm ji mais la tànk Macky ñu ngi fi diñ jiite jàppal ni dëkk bi du dem parce que duñu am jàmm parce que ku fi tiitoon ñëw ñu war laa sawee duñu la sawee waa ji gis na ab la xooma mi ngi nii dafa nekkoon si digg jàmm ñu may ko fi soxna ba mu am njaboot comprendre nga bi Macky dikkee français yi ne ko si biir kaso bi nga koy dugal mu d'accord dugal ko si biir kaso bi ak yeneen xam nga ni kuy xeex ku ñuy xeexee yonent bi nga dem taxaw fa naan si saar lii tey li ñuy waxtaane nag bokk na ci kàddu yi nga xamante ni Barthélémy Dias yëkkati woon na ko wax ne église bi war nañoo wax ci mbiri Guy Marius Sagna ngir ñu bàyyi ko loolee tamit Jean Paul Dias moom tim daal nay xëy yëkkati kàddu nee na Guy Marius Sagna église bi waruñu see noppi war nañu see dugal seen loxo ngir ñu daal di koy bàyyi mu féex moom nag jàpp na loolu lu jaar yoon la ndax du ñu wax guleet ci réew mi asalaamaaleykum. gis nga wax bi amul laam-laame gis nga English bi dafa dañ ci war a wax li parti li ci Thiam wax li Thiam wax rek ak soxna si Fall gis nga leen mooy dëkk gis nga Abdou Khadre tey dafa xool bàyyi ci Marius Sagna dama xool bàyyam si biir télévision mu wax si wal fajri mais dafa bëri ngoñam tuur te loolu wax na dëgg naka lañu defoon ak nit ñu bàyyi ñëpp ba des moom mais dafa ñaaw te loolu mooy dëgg Sénégal fii dañu amul justice indépendance loolu moo tax nañu wax ci di ko di nañ si dugal seen lox si wax ñu si nañ siy wax parce que dañu am justice boo xam ne moomuñ seen bopp mais naka la mën a jàppoon Guy Marius Sagna ak ñeneen ak moromam ñu bàyyi ñëpp bàyyi ko moom si kaso bi mais dafa métti mais dama xool bàyyam sama ron ko ñoon tuur man ni sama yaram daw mais bàyyi dafa jooy te muy dëgg mais dañ ko war a bàyyi. waaw man jàpp naa ne Barthélémy Dias li mu wax moom la ñëpp wax ñëpp a ci war a wax dama xamul nag ndax jàng bi ñoom dañu xool ba xam ne kii jarul ñaan parce que tamit tam fekkee na yow ñëpp da ngay dégg ñu ne kii ñaan nañ ko ci nangam ñaan nañ ko bu ñu jàppee diw mais moom faalewul loolu kay léegi yow pour it nga nag perte sa temps itam dem di ko ñaan pour man jaru ko daal parce que nit booy ñaan da ngay ñaan ku lay may mais kii ñëpp jàppe nañ ko ne moom du may kenn dara moom faalewul kenn ci lenn kooku wax dëgg yàlla di fa woote sax di perte sa temps moom nañ ko bàyyi ak yàlla di ko mettul nag trop niñ ko jàpp ni mettul nañ ko fu ñu mën ñun de lépp lu ñu dinañ ci wax nag di jënd suñu kii di ko dénoncé parce que loolu lañ ci mën ni foofu lañ mën a yem
démb bi ma comme ni ko mbokk mu génnee sànq rek wax dëgg yàlla baayam bi ma gisee démb muy jooy man net na ma trop xam nga ñun Sénégal ban problème la ñu am maanaam problème yi justice la ñu am justice parce que justice bu taxawoon ni mu waroon doxee jamono sa dégg naa ñu naan waaw suñu justice duñ nangu ku leen di suñu justice duñ nangu ku leen di wax nangam mais ñoom ku leen tudd dem di ngeen joxoñ wax dëgg yàlla yi fiy xew ni yëpp am réew sax buñ demee ba buñ jàppee nit ñu ne benn kilifa dina jóg na wax ca wala benn kilifa nangam jóg aada wala nangam loolu mooy indi problème bi yëpp parce que ko ci mel ni man buñ ma jàppee léegi bu ma mën ku ma waxal léegi nan laay def bu mu fekkee ne comme kii Mari Sagna xam nga moom am nañu moom fiw na am nañu bëri mais 100 mètres boo demee am nañu fa ne ñoo xam ndeysaan wallaay wa taalaay ñu ngi leen tooñ dugal leen fa wala ñu ay erreur dugal leen fa mais amuñu kenn ku leen waxal léegi réew mi man dañ ko war a teg ci yoon fu ñu jàpp comme Guy Marius Sagna li ko dal nii normalement man dama xamul yoon bi ni mu yéexe ni mais war nañ ko mën a àtte bu fekkee ne moo ne ci dëgg ñu bàyyi ko bu nekkul ci dëgg itam ay avocat mi ki ak juge bi ñu wax ko mais man ni ñu ko téye nii bëgg ko téye 3 mois di ko def ay kenn xamul man loolu laa nanguwul dañ ko waroon àtte rapidement xool lan la def ñëpp xamandoo ko ñu dem procès xam lan la def man loolu laa bëggoon mais ni ñuy doxali nii réew mi duñ jëm fenn bu dee ni kuñ jàpp sama waay boo yoree xaalis ñu ñëw waxal la nañ ko bàyyi boo yorul xaalis kenn du la waxal loolu réew mi am na jafe-jafe parce que damaa jàpp ni ko Macky Sall waxe woon ne ñëpp la yem la justice pour ñëpp la justice bi du pour ñëpp justice Sénégal bii mooy ñi siiw ak ñam xaalis mais ko mu xaalis moom yàqu nga bu la jàppee wallaay la dim moo looloo tax loolu moo ñu tàddeel ñun loolu rek moo ñu tàddeel jërëjëf. damay commencer d'abord ci affaire Guy Marius Sagna lu Barthélémy Dias wax du ma ci sori parce que am na benn abbé bu ko tontoon mu ne warul wax loolu am naa loolu ñu ñëpp dégg nañ ko kon lu mu ko tontee noonu la bon malgré que aussi bon man je suis pas un chrétien et puis c'est une occasion ma leen souhaiter bonne carême à tous les chrétiens du monde et particulièrement au Sénégal du Sénégal tant pour moi voilà et de man waajur bu nekk bu ñu dugalee sa doom kaso du la neex képp ku am doom bu ñu tëjee sa doom du la neex lu mu munta def mu tooñ mu bañ a tooñ da nga koy taxawal donc dafa wax en tant que père de famille en tant que waajur mais loo gis aussi préalable dafa am solo mooy éducation am na ñu koy soutenir nag ñu ne dañ ko jaay dool dañ ko tëj ñooñu musuñu xalaat dem palais dans les grilles du palais pour jéem a def naka sud loolu et duñu sant seen rakk yi seen doom wala seen jarbaat di def loolu kon loo xamante ni yow doo ko def yéenewoo sa jarbaat wala sa rakk sa keneen def ko keneen su ko defee nga ne lu mu def nii noonu la alors yow doo ko def xam nga loolu lu ci la bokk loolu affaire seetaane la affaire naafeq kese la et puis looloo gën fi bari fii donc loo xam ne duñ ko def de mais dañuy pousse nit ñi di ko def mu ngi ne Guy Marius Sagna est en train de payer des pots cassés ay waajuram ay famille am di sonn ñoom ñu ngi toog fu ñu toog fan la ñu wax dañuy dugg rajo rek waaw lu mu def nii yoon la guerrier la nangam ñoom duñ ko def loolu affaire seytaane la affaire naafeq c'est pas bon loolu gën fii donc l'avant tout moom ci l'éducation man du ma sant sama benn doom sama benn rak sama benn parent lu mu mer lu mu mun a kaas mu bañ a dem palais parce que loolu institution la c'est une institution nationale nguur bu nekk am na ñu ànd ak moom am na ñu koy contre bu fekkee loolu dañ ko commencé nii après Macky Sall beneen président su ñëwee dina am ñu koy contre dañu ko contrer nii mun na nekk sur les principes ou bien sur les bases de xawma comment dire de positionnement mais ñoom tamit ils vont aller faire la même chose que Guy Marius Sagna def keneen ñooy aussi dina am ñu àndul ak moom ñoom tamit ils vont faire la même chose mais jusqu'à quand loolu musiba lay indi suñu réew mi xoolal am na loo xamante ni commencé nañ na dakk nañ ko lutter une bonne fois ça sera dur mais nañ ko xeex benn fois mu jeex institution la Macky Sall moomu ko keneen moomu ko Sénégalais ñoo ko moom du lu ñu ñuy fooye man loolu am lu may wax macha allah à tous les Sénégalais lu dam je ne le souhaite même pas la prison mais lu mu def
est-ce que dañoo dem jàpp ko këram yóbbu ko kaso non am na lu mu def man kenn jàpp ma yow Abdou Khadre yow kenn jàpp la keneen moom lan la def ba ñu jàpp ko loolu la ñu war a xool lan la def ba ñu jàpp ko du institution kenn du ko foye dañu bay caaxaan dama xamante ni yow xalaatoo sax nga def ko wala sa doom def ko keneen def ko ngay naan waaw guerrier la nangam. gis nga affaire Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna soo déggee ñu naan waaw dañu leen jàppandoo woon ñoom ñëpp ñu bàyyi ko boobu kii mais bu ñu fàtte ne di Guy Marius Sagna dafa nekkoon sursis am na du jiitu woon jàpp bi ñoom ñaata lañ ko fi jàpp ba dem tribunal ñu ne ko day ba ñu wax luñ koy wax. sursis la nekkoon loolu moo taxoon ñu téewaat ko ci kaso bi bu defuloon dara ba léegi nii boobu buñ ko jëkkuloon jàpp ba léegi bàyyi nañ ko ak gars yi. mais xam nga ñoom dañuy xam lu ñu xam ba pare bëgg la demal xelu askan bi Guy Marius Sagna bu defuloon dara kenn ko jàpp et puis arrêté Ousmane Ngom ñoom ñii di wax ay Guy Marius Sagna numéro 3 léegi sax dégg naa am na 5. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal ku bëgg abonné nii la ñuy abonné ci chaîne YouTube bi